xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Ndeye Sophie Gladima nekkoon fi ancien ministre des mines et de la géologie ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko convoqué woon ci haute cour de justice ba noppi daal di koy placé sous mandat de dépôt kookee di Ndeye Sophie Gladima waa commission d'instruction bu daal di nekk ci haute cour de justice daal dinañ koy convoqué waat ngir daal di koy auditionné dans le fond jëmale ko ci dossier bi. si li ni mel bokk na si lu sabab kookee di Ndeye Sophie Gladima ñu daal di koy convoqué waat suba ci commission d'instruction bu haute cour de justice te moom mooy que ne kookee dafa war a daal di andi ay leeral jëmale ko ci coow luubalu alalu askan bi nga xam ne moom lañ koy daal di tudd te mu daal di bokk ci fond force Covid 19 bi. si li ni mel kookee di Ndeye Sophie Gladima dafa war a daal di andi ay leeral jëmale ko ci 1 milliard de francs CFA yi nga xam ne moom lañ dénkoon ministère am bi nga xam ne moom la doon jiite ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te coronavirus di daan sonal askanu réewu Sénégal kookee di Ndeye Sophie Gladima lu mu war a daal di leeral moom mooy 73,200 francs CFA yi nga xam ne moom la jëloon daal di koy jébbal société commerciale bu groupe ISA te mu waroon a daal di jël alal loolee daal di koy tabaxee benn centre gravimétrique ca Kédougou te loolee waroon a jëriñ ngir daal di dimbale ñi nga xam ne ay minier lañ te ñuy liggéey ci or bi ci réewu Sénégal te ginnaaw ba coronavirus bi duggee woon ci réewu Sénégal ñooñee di doon dund ay tolof-tolof centre boobee nag la kenn gisul première pierre bi nga xam ne moom lañ ko ci daal di posé te 73,2 millions yooyee kii di Ndeye Sophie Gladima mënta wax ba tey fan lañ daal di jaar loole nag moom moo sabab kookee di Ndeye Sophie Gladima suba waa commission d'instruction bu haute cour de justice dinañ ko daal di ooluwaat daal di koy déglu mu daal di leeral 1 milliard de francs CFA yooyee nga xam ne ba tey kenn mënu laa wax fu mu daal di jaar ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.